salaam gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax comme d'habitude rek bul taayee di abonné tey bés que la notification bi ngay jot toujours ay astuces yoo xamante ne si ne dañ koy partagé ak yéen fii si seen chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof. tey nag dañuy ñëwaat ak yéen si nouvelle mise à jour bu xamante ne si ne lii di WhatsApp andi na ko muy mise à jour bu xamante ne si ne ñëpp moom nga doon xaar muy naka ngay def ba quitter si groupe te kenn du ko xam en plus léegi man ngay connecté nekk en ligne te kenn du xam ba xam yaa ngi en ligne am déet yaakaar naa am na yeneen d'autres fonctions xamante ne si ne mu ngi si dooleeku yoo am solo ay macha allah daal ñoo leen dem nu wàll yow bu fekkante ne mise à jour goo sa WhatsApp. loolu très facile dugal sa App Store nii même bi dee Android tamit c'est la même chose comme noonu la rek boo ñëwee nga recherche WhatsApp bon WhatsApp moo nekk nii moo xam WhatsApp simple la wala WhatsApp business boo si dugg rek ñun boo xoolee ñun bi ñu mise à jour xuma dem moom barki dem laa defoon mise à jour mais automatiquement dañ koy mise à jouraat boo ñëwee fii da ngay gis nouveauté yi xamante ne si ne moom la àndal def plus gis nga ay nouveauté yi xamante ne si ne yu bëree bëri léegi mën ngay quitter si groupe te kenn du xam ne yow quitté nga lu dul administrateur bi rek mën ngay créer lien d'appel loolu lépp xam naa daan si ñëw defal la si ay vidéo en plus message tout le supprime maanaam boo supprimer message tout le monde mën nga si arrêter nga dikkaat si ay quelques secondes voilà yaakaar naa am na nouveauté yu bëree bëri yu si ama xam naa daan si ñëw yéen defal leen si ay astuces te nag dañ ñëw wanaale leen astuce bi naka ngay nekk en ligne te kenn du ko xamaa léegi dañuy def ouvrir sunu WhatsApp comme que mise à jour nañ ko bu ñu ouvrir sunu WhatsApp bi dee Android wala kii tamit réglage rek ngay ñëw bi dee Android nga dem paramètre léegi fan lay ñëw compte su ñëwee compte ñu ñëw confidentialité su ñëwee foofu présence en ligne bi ngay cliquer ci kaw voilà léegi boo xoolee fonctionnalité bi da see dooleeku bii nii suuf nekk si yoon boo xoolee fii nii rek la yemoon 4 yi rek moo si nekkoon mais léegi si dernière nouvelle mise à jour yi fonctionnalité yi dolliku na si yii nii dolliku na si bu la neexee mën ngay cliquer fii nii nga nekk en ligne tout le monde ñëpp dañuy xam ne yaa ngi en ligne mooy bii nii ñëpp dañuy xam ne yaa ngi en ligne mais bii nii bu la neexee mën nga kaa wàccee fii identité fii dernière présence en ligne bi fii nii boo ko si wàccee maanaam yow kenn du xam ne yaa ngi en ligne mooy titre bi recto verso la quoi boo ko defee tamit yow doo xam ne keneen tamit maa ngi en ligne képp kuy connecté doo xam ba xam moom mi ngi en ligne mais yow tamit kenn du xam ba xam ne yaa ngi en ligne muy fonctionnalité bi ñu xamante ne si dolliku na si yu bëree bëri dolliku na si xam naa ne wéy leen te abonné ñu leen di indil ay plus d'astuces ci xamante ne si ay fonctionnalité yu bees tàq incha allah jaa ngeen jëf.